ayca jërë ngeen jëf mbokk internet yi nga xamante ni jamono ji yéen a toog di seetaan suñu site yi di Yes Actu TV ak Trace 221 mbokk yi ñu am mbégte contentement di ànd ak yéen ci suñu programme tey nag mbégte bi daal di yaatu loolu ndax depuis très longtemps yi nag may laaj Fifi kañ day jël Mbaye Kouthia ndax Mbaye Kouthia xam nga ni heure boo ko jëlee ay révélation moo ci am Mbaye Kouthia mon ami mon frère sama xarit sama doom day bokk ci diaspora ñu bala rek ñun nuyoo àddina yu lay seetaan jamono Sénégal yi yëpp laay nuyu Fifi di la di rafetlu sa liggéey xale nga waaye am nga jom jigéen bu am fulla am fayda si boppam takk sa sër ku nekk xam na ni man duma takkal kenn sërëm mais ku wax sa dara soo nekkee si kii ma dama lay favoriser nekk jigéen bu am jom waaw di nuyu nag sa PDG Babs Diaspora nga xamante ne artistes yi ñu ngi koy félicité wërsëgam lekk ko moom kase mi ngi koy séddale di ko jox artistes yi di ko jox ñi nga xam ne yoruñu seen néew ñu doole ñu mel ne man Mbaye nag doo néew ci doole de. Géej waaw Mbaye fa nekk néew ci doole. yow nit yu baax yëpp yaa leen xam. mais nit ñi dara yëpp yaa leen xam duñ joxe dara. millionnaire yeeg milliard duñ ma jox dara dañ maa ñee moo tax duñ ma jox dara. kon Mbaye ñu baax ñi ngay am. billaahi wallaahi taala duñ ma may dara 10 000 lañ may jox 3 000 5 000 moo tax yoruñu tous waaw yoruñu dara sama diggante waaw. man mënumaa gëm ni te bizarrement lii koo ko waxul lu ko gëm. Babs waaw xaalis bi may téye mu bëri ak néew Babs Diaspora moom ko jox Babs moo may envoyé mu am fukki junni. wala yónnee naa la de. waaw naa la rek moom la barke alxuraan ci Babs moo tax temps yi sonn naa trop damaa daanu financièrement. Mbaye loo wax dégguma li nga wax. damaa daanu financièrement. billaay wallaay taala mais Mbaye lan moo la daanee financièrement. damaa nekk si ay jafe-jafe rek. billaay wallaay taala billaay ay jafe-jafe mbëkk naa. billaay mbëkk naa. mais c'est la première fois ngay communiquer genre communiquer. gis nga man su ma bëree lu may wax bëri lu may def ay erreur rek ay njombe su ma koy bëgg di def rek bu jaaxle naa. banque may def yooyu banque may wax loolu lu ma war a waxul banque may wax ma dugg si loo xamante ne dugg ma loo xamante ne war ma si dugg banque may dugal si ay ñu kenn xamul gis nga suma banque nii damay wax rek ratatatatatatat moo tax ngeen baal ma ku ma tooñ rek baal ma waaw. kon boo nekkee ci tolof damay wax rek wax ji bari. billaahi damay soo déggee ñu naan mbay indi mbay fekk dama banque may def yooyu. d'accord. waaw kon nag loolu leer na. mais Mbaye fan yi nga saf ci problème mu Mame Wallo bi. Mame Wallo di sa jigéen di sa xarit. maman Abi di sa chéri di sa doom. alors ñu gis ko ñu defoon ko garde à vue nag ci problème bi nga xamante ni amoon na ko ci diggante moom ak Rox. mën nga ñu revenir ci problème bi Mame Wallo bañ koy garde à vue nan la ko dundee bañ koy jël di ko yóbbu bañ ko jëlee yóbbu ko placé ko garde à vue di këram nan la ko dundee doomam nan la ko dundee yow bi nga demee ba gis ko nan nga dundee loolu ñun ñëpp retracé wu film bi. waaw Mame Wallo sax génn na révélé na boppam. révélé parce que Mame Wallo dama bëgg ngeen jàppee ko li ko nit ñi jàppaleen ko seen xarit jàppaleen ko seen doom jàppaleen ko ñëpp parce que ku ne xam na ni ñetti fan yi mu def fee sonn na comprendre nga sonn na jëkkëram woon jaaxle woon na comprendre nga ay doomam jaaxle woon nañ ñi takk si moom jaaxle woon nañ comprendre nga xanaa kay leen rek moo si kii bu bëgg démb gis naa ndéygay def live di naan ko procureur dina toog ma toog ñu toog. mais est-ce que loolu dëgg la ci ndéygay. est-ce que ndéygay loolu dëgg ndéygay xol bu rafet la yor. ndéygay si boppam xol bu rafet la yor loolu du ko def maa ngi koy woo démb ba tey nag mi ngi bañ di couper sama téléphone. décroché wul. non yaa ngi woon ndéygay mais décroché wul. waaw décroché woon benn yoon la ma décroché mu ne ma may ma tuuti damaa añ mais ndéygay xam naa def loolu nitay juum nitay juum. da nga jàpp ne Mame Wallo dafa juum. xam nga dafa juum rek xam naa loolu dafa juum rek comprendre nga nitay juum man démb bu jaaxle woon naa trop ñu ngi tuuti jéggalu comprendre nga Mame Wallo. mais Mame Wallo ku ko wax ne Ndeye Gueye. moo dem ci procureur ne ko doom ji bu mu feeñ ku ko wax loolu. waaw nit ñoo mën a fen rek nit ñi si boppam ñoo mën ay wax ay nettali. su dul dëgg sax dinañ kon comme ça Mame Wallo ñi ngi koy tudd Mame Wallo rek am na ñoo xam ne dañuy excité wu rek di ko dem di ko xam kenn xamul te diggante mbokk ak mbokk yoonu kenn nekku si comprendre nga Ndeye Gueye ku am yërmande si maman Abi la maman Abi ku am yërmande si yaay ji la comprendre nga wax na ma sax ba ni day woo
day woo maman abi sax maman abi du ko jël. comprendre nga waaw kay comprendre nga loolu nag wax dëgg yàlla ma bëgg lépp ñu teg ko si suuf. loolu si boppam laa bëgg. mais kon xale bi dañ ko commencé dugal ci ay defar. waaw kay ay loolu moom fi mu nekk mais loolu est-ce que waxtaan nga ci ak Mame Wallo. non loolu yëpp incha allah dinaa waxtaan ak moom. dama bëgg mu ndéygee ak Mame Wallo nañ nekk cere ak soow. comprendre nga yi si ñu yëpp ñu seppi ko parce que seytaane waxul dëgg waaye yàq na xel man nit ñi dañoo mën a fen man daal nit ñi dañ jëxate man si boppam ndaw procureur laa fi. ah bon. léegi man ndaw procureur la ndaw diko laa nañ xam loolu. ndaw diko laa. instant booy diko ga. instant bi booy diko laa damaa am diko si boppam dama koy jàppale si ay liggéeyam. da nga am mission. damaa am mission si diko. autosaisir dama autosaisir li muy def man maa koy def léegi. fifi yéen a ngi ree waaye autosaisir yi diko di def. man maa koy def fi mu nekk nii. léegi kon yow lan mooy sa mission fu mu toll ci wax bu ñaaw bu am dama koy capturer envoyé ko procureur diko na concentré wu si góor jigéen yi. seede yàlla. waaw diko na concentré wu si góor jigéen yi. yow nga concentré wu ci la. man mi concentré wu si saaga yi ku saaga ma xam ko dama koy capturer envoyé ko diko. ku xaste dama koy envoyé diko ko si diko. mu convoqué la mais bii nag lii xase yi ak wax yi. leerul mais ba du dégg dayoo parce que Ndeye Gueye boo ko déggee mi wax da ngay sentir nit ki ku mer la. dafa mer parce que. waaw weddi du tuuma du setal sa der la. wax na dëgg loolu il faut mu setal deram parce que loolu su ko nit ñi yëgee xam nga ñu ngi deram day ñaaw. Mame Wallo est-ce que fu mu defee sorti baax na. waaw fu mu defee sorti baaxul dafa waroon xaar ba dal ba kii ba xam na rek dafa tamit nangoon na réseau yi nit ñi tamit dañ koy namm. xam na parce que Mame Wallo stress day dàq stress. may samour ñu ngi ñaan yàlla nag xale bi pini bi ñu ko pini day na wéetal yaay ji. maman abi ku ko xam ko si yaay ji. mooy xorom bi comprendre nga complice la ak yaay ji. loolu nag moom dama koy ñaan ñu mu même su nekkee 1 minute sax parce que monsieur le juge du wax mu siy teg dara. parce que comprendre nga monsieur le déedéet monsieur le juge dama koy man fi nekk nii si ñoom laa far xam nga walla monsieur le juge nag ñun ñi nga xam ne ñooy liggéey si internet yi monsieur le juge il faut ñuy comprendre parce que internet ak ay ñun ñuy liggéey si internet yi dañuy def penalty yi ñoom tamit il faut ñuy comprendre yenn saa yi du am kaso yaa ngi fees dell parce que saaga ak kii ay wax lu loolu jarul nit si ñu defal avertissement sax laaj ñu xaalis sax ñu fay ko sax moo gën parce que ñun dañoo yor suñu yaay yor suñu kii suñu tëddee kaso suñu yaay dootuñu lekk suñu mag dootuñu kii xamal ñun ñu nekk si ginnaaw dafa metti te mën ñoo def dara lu internet lañu yàlla jagleel internet lañu yàlla mën ñu man fi nekk nii cybercriminalité dama leen ne man rek damaa bëgg a bàyyi parce que li mu fii ñëw bëri na te soxla ngeen ci man comprendre nga billaahi wallaahi taala loolu laa leen wax parce que dama ne Gassama wax ñëpp ne ñu nekk si cyber léegi man maay dafa mel ni sax ñoom ñooy sama sponsor léegi cyber ñooy sponsor leader mbay la su ma fa ñëwee saa ñu ma ñëwee léegi bureau yëpp lañ bind sama tur mbay la mbar cyber lépp foo dugg sama tur ngay njëkk a gis soo defee nii fépp cyber dafa mel ne seen sponsor laa léegi sax damay dem sax di fa naan ataaya parce que dama so cyber lu am cyber lañ mooy man ci boppam avertissement yi bëri na nee nañ ma nag bii mooy sama last price moo tax bëgguma wax dëli ngeen may muñal parce que man feer yi nekk